أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jataayu albidaaya tey mooy doon suñ jataayu téeméer ak ñeent nu ubbi bunt bu bees tey nag bunt bi ni ubbi mooy baabu ayman lii mooy buntum ngiñ wa nuzóori ak nëzër kon daf ci leeral lan mooy ngiñ dëgg ak ay atteem ak lan mooy nëzër ak ay atteem incha allahu taala mooy doon buntu bi di buntu bu am solo buntu bu mat a xam te mat a takk ndax day bari lu muy xew lool nu tàmbali ko maanaam ngiñ ci boppam maanaam baatu ay man dim ngiñ li tax ñu di ko tudde al yamin moom ngiñ ci boppam mooy araab yi dañ daan def suñu masaana waat ci dara waatoo ci dara kenn ku ne day teg loxol ndijooram ci loxol moroomam moo tax ñu koy tudde al yamin baat bi al yamin nag dana wax ci biir lan mooy al yamin an nuzur mooy nëzër mooy nit ki waral ci boppam loo xam waru ko woon lu mel ni woor suba nekkut lu war ci moom bu ko warloo nag ni dana ko def loola mooy nëzër su ma amee nangam danaa woor suba sama soxla si su fajoo danaa woor suba loolu la ñuy tuddee an nëzër loolu dana ñëw ca kanam incha allah yaa tem ñu jëkkee ci al yamin mu ne yaminu naa sunu ngiñ moo ci sariya taqiqu ma mooy dëggal loo xamante ni bi saxal loo xam ni lam yëj bi saxut maanaam loo xam ne amagut nangoo gut ni am na te itam amagut seede nga saxal ko baa nga daq ok waat naa ni danaa def ndàngam wala waat naa ni duma def ndàngam rek loolu la ñuy tuddee al yamin ngiñ nag dafa nekk ñaari xaaj daam yaminul birri ak mooy te nit ki waat ni duma def ndàngam bu mel ni mu ni waat naa ci yàlla ni duma wax ak cerno mi wala duma wax ak ngañ wala duma wax ak demba wala nga ni waat naa ci yàlla ni duma dugg ci kër sàmba mi wala kër bàcc mee loolu yaminul birri lay tudd ndax danga giñ ci loo xam ne nga lànk ni doo ko def loolu mooy yaminul birri niki noonu itam su fekkente ni danga jël ak jaamu yàlla aj ko ci jëf ni su ma jëfee nangam warlu naa jaam yàlla sangam su ma waxee mbay war na maa woor ajjuma jii di ñëw wala war na maa woor alxames jii di ñëw ak gaaw ba wala war na maa saraxe sama nangam ci sama àll loolu ci yeminu biir lay dugg man na ko aj ba tey itam ci loo xamante ni bii day fa sa jabaram su ma duggee kër Moustapha mii ba ma wax ak diw sàngam bee fase naa sama soxna kon loolu yeminu biir lay tudd kon le feek loole mu giñ defagu ko rek kon giñam lu jàll waaye ne saa yoo xamee ni rek def na ko kon xamal ni ngiñ la tebbi ko na su ne woon sama duggee kër mbay wala bàcci dem dugg fa kon su boobaa bay nga xam ne ngiñam tebbi ko na daa def tiiñ kon dafa war a kafaara loola dana ñëw ci kanam incha allahu taala ñaareelu façon ngiñ gi mooy yaminul xins mooy giñ ci yàlla wala giñ ci ni su ma defee nangam danaa fase sama soxna loolu mu giñ ci yàlla xam ne nekkul lu muy lànk xam mën naa nekk lu muy aj ci jaamu yàlla lu mel ni mu ni su ma defee nangam jiide aj ko ci koor ba def ko ci aj ko ci dem Makka wala aj ko ci ndeme lu mel ni mu ni su ma soloon tey su ma solut yére bii daal danaa woor weer wii di ñëw danaa ko woor loolu la ñuy tuddee yaminul xins ok daal leen ma appel bi ko xaw a dog soo dee kon ñu xam ni ngiñam li tebbeeku na kon kafaara moo koy war ngiñ nag ci lan lañ koy defee mooy billaahi ci yàlla tàmbale na ko aw sifaati wala ci ay melokaanam wala kutubi ak ay téeréem ngiñ daal ci sariya mooy nga giñ ci yàlla wala ci ay melokaanam giñ ci kàttanuk yàlla wala wallahi maa ngi jégalu wala asis yooyu itam ci tur yàlla yi la bokk wala nga giñ ci ay melokaanam lu mel ne wax qudratillahi wa xayaatillahi wala nga giñ ci téere ci alquranu karim loolu yi la ñuy tuddee ngiñ ci maanaam ngiñ ci sariatul islam
kon loolu lañ tuddee maanaam maa ngi jéglu baax nag kii ñu xaw a dog appel ba ñu xaw a déranger su fekkente ni dafa giñ ci lu dul yàlla maanaam giñ ci juma giñ ci màkk ak yu ñu demee kon loolu ngiñ la lu wér mën la yoo xam ne du wér maanaam du dara du ca war daal dara du ca war waaye ngiñ li nga xam ni moom mooy lii cay dara de war mooy ngiñ ci maanaam ay melokaanam yu demee fa laxwul yamin moom itam an yazhara mooy mu feeñ nafma dàq la nga xam ne iqtaqada fasu na lawul yamin mooy nit ki jàppoon ni mbir mi nii la demee mooy mu seen kuy ñëw ko sori mu ni keede diw sàngam la keede Matar Seen la yaakaar naa moom la man koo waat sax nag ni waat naa ni keede ñëw Matar Seena ndax dañoo nuroo ciw solo wala nuroo ciw doxin yàlla dogal mu ñëw ba agsi ndeke du moom dañoo nuroo loolu la ñuy tuddee lawxul yamin ndax dangaa jàppoon ni mbir mi nii la demee ba nga waat ko fekk demewut noonu loolu la ñuy tuddee lawxul yamin loola nag la ni laa xin sa déet tiiñ billaahi ci yàlla nee na loola moom tiñu waru ci maanaam seen woon kee di ñëw diw sàngam la far yàlla dogal du moom kooka dara waru ca waaye nag su fekkonte ni daf ko waat ni kii di ñëw su fekkente ni du Matar Seen goreel naa sama jaam bi wala mu ni kii di ñëw su fekkente ni du Matar Seen mii di ñëw daal wala nga diw sàngam rek ci gàttal xase naa sama soxna kon su ñëwee jabar ja day fa sew moo tax mu ne faqat donc fii maa ci nga laa xam ne xaqada maanaam fii maa ci nga laa xam ne xaqada fas na ko kon daal bala moo mën a nekk lahul yamin day fekk ni loola maanaam kafaara du ca war waaye bàkkaar du ca war mooy ngiñ la du façon lu may nag danga xam ni daa giñ ci yàlla rek kon su ko giñee ci yàlla kon su boobaa kafaar daf cee daal di war lii nag daa mat a jàpp ndax dana ñëwaat day répété wu su li giñee ni giñ naa ci yàlla ni démb daje naag diw démb te jamono ji muy giñ daa jàppoon démb la dajeeg moom te fekk na ndekete dajewut ak moom démb waaye barki démb la woon loola maanaam kafaara lay doon ndaka noonu itam bu fekkante ni dañu woon démb daje na ak diw te fekk démb bi ma waxoon daje na ak diw fase naa sama jabar la ca aj ndekete barki démb la taseeg moom kon su boobaa jabar ja day fase woon ndax loolu dañ koy jàppee lawxul yamin mis loo am kemam istisna settee bokk wala nu taxa boobu ndax xam naa day gudd moo tax léegi nañ bàyyi rewu misloo bañ dajawaat insha allah bu misloo istisna walaw zir nataqa insha allah suñu bind bee di ñëw lay doon wa in yuridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh